bokké ci élection yi man nak awma app 2024 lima gis dama ne leen bu fekké dem na ba gisatuma ko dina ne leen nek nekut Karim Macky Sall dama gis mu watu watu manam watu nel lolu baxul ci président bu tok assalamu alaykum mbokk yi assalamu alaykum sunu xarit yi baxo and ak ñun nuyu nañu leen fiñu leen baxo nuyo seen canal YouTube seen yobal TV di bék di contane ci yeen ci and bi ngeen di and ak ñun té di leen wax ni nak ngeen wéy di abonner di aimer té partager comme ni ngeen koy défé inshallah li gëna neex mi ngi ñëw ci kanam vidéo tay bi nak dañ ci fassiyéné and ak Serigne Mara Niass mu Serigne Saliw di ko xamni nak yaakaarna ni kene dootu ko présenter ci réew mi ndax nak wax dëgg yalla présenter na bopom ba nopi tay nak ñu fassiyéné waxtaan ak mom ci lo xamni man na ni donte yexégulit wa man nañ ni actualité la muy 2024 wala bok mani élection présidentielle 2024 kon nak duma guddal damay dalal Serigne Mara dal di koy bayyi mu nuyo ak mbokk yi ñi sétan kon cheikh bi ma ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jamm ci seen yobal tv jere jef yaara ma ngi lay fay nuyo di nuyu rew mi bir rew ak bitim rew fayna la di la delo kat jajeuf Serigne Mara amna solo kon nak dañuy dugg ci waxtaan wi dinañu waxtaan ci rew mi dinañu waxtaan ci politique waye sama question bu ñeek moy Serigne Mara lan mo nek sa digeunte ak Ousmane Sonko Sonko sama wolere la sama nit la il y a 3 ans ci ginaaw bima koy gis na len dina am bis manam limuy yotu bala mu ko jot fokk day mos genna boba xalé yi di tuddu Sonko ken tuddu Sonko xalé yi di tuddu Sonko boba ken tuddu Sonko waye Serigne bi bala ñoo jall fo faaw nga leral ko mus gennat mom moy lan dalañ ko kidnapper kidnapper ban genre kidnapper arrêté wuñ ko fi won téwol ko fi ñaari guddé ak ñatt d'accord mbiru aji sar amu fi won lool waaw ba xam nga na bama koy wax ci sénégal kenn waxu na len Sonko li mi yotu ci bëggé jot dëgg dëgg fokk mu mostu bu génné lu wax mu sax ñepp wa señ bi loolu kay non la mus di démé politicien mom bala ngay doon li ngay doon faaw nga dugg kasso té loolu ñëkéwul ci Sonko waye amna fi amati fi amna ñoo xamne Macky Sall duguna kess non mais fi may waxe moy ñi ëpp ci ñom du ñepp te amna ñoo xamne do leen ko fo dégg na dëkk mais dafa am lo xamne bidiw la man na leen bu génné lu mu wax mu saf ñepp am ñuko jagee won woma na yow boy yi xam nga du massa am guddi ko ci kéro bi yëf yi né jël internet bi mako wax xana lool de moy liñ nane wéddi gis bokku ci bala def une heure de temps xalé yu duggal vidéo bi mo muy amé million nit ñi du ko sétan ñi na kañ lawon il y a un an gis gis yoyu yag na am lolo dox sama digënté ak mom na polé rek bok mais gis nak luy ñëw ci mom makoy wax bo gisé luy ba ci mi wër gi yaramam insister na ci dama na leen bu ko yalla mayé bakkanam fi ak ñuy dem élection suñu borom dina ko defal ndam mu bok man nak señ bi lima jaaxal moy lu ñu bare bari ci réew mi mom dañoo wax ni élection yi di ñëw Sonko du ci bokk nak lolu mu ñaka bokk gisuma ci ben xawma nuñ koy waxati waye seen tubaab yoy yeen yeen koy xam dafa wara bokk ci élection gisunu lu ko téem ko wara bañ bokk waaw kay gisoo lu wara té mu bokk ci élection yi di ñëw lolu leer na señ Mara leneen limay laaj moy Macky Sall day am 3e mandat gisuma ko dé lol leer na gissou Macky Sall am 3e mandat legui Sonko mom day nek président Sénégal ah kagn 2024 wala bokké ci élection yi man nak awma app 2024 lima gis dama ne leen bu fekké dem na ba gisatuma ko dina ne leen nek nekutu Karim Macky Sall dama gis mu watu watu manam watu nel lolu baxul ci président bu tok nguram gi li ci dess ba kérok moy jeex lepp ay ciow la bindal den ci d'accord légui Karim Wad nak mom lo gis ci mom ndax momit bokku na ci ñi nga ñi ñi sentu ngir mu nek candidat 2024 ndax mom gis nga mu nek président mom ak Sonko waxna ko ci vidéo def na ay 5 6 mois pas ay 7 mois yoyu ñom ñaar néna leen woon mo fa taxawoon ci lu ñuy dé ak li ñuy sét Karim Wad Ousmane Sonko Karim Wad nak deug la amna ciatal nguur ci mom mais ci kaw mu ñew ba nopi amna lo xamne set yi ngay setal nit mu tukki ak mu tok fi bokku
leg leg da nga gis ci nit ku sori te bu ñëwé da nga gisoon du doon lool te il faut nit yi baye xel lool kon seigne mara suma la déggé sétal ku nekk fi ak sétal ku nekk en l'étranger bokku non bokkuut lool amul non xam nga sét xam nga dañ ci def sarax lool xam nga ma ngi lay dégglu tay man nga né sénégal li la fi sété europe né la leen di sétalé puisque sét bu jéggi ndox bokul ak sétal ki ci biir réew tay sew sewal fofu fofu la waxé né la ngay gis ci karim mu fi nekkul bokut ak karim mu nekk sénégal ngir yi day changer à tout moment fim né ki nekk europe nga xamné da nga xassa jël ndox nga jéggi ndox ko ko gëna nakaré liggéey ci ki nga bokkal suñu sigéen ndox graw kon señ bi ñu dess ci politique bi ba légui Karim Wade lo wax ci mom bokku na ci ci rang ah bokku na ci rang loloy li wër Karim Wade bokku na ci rang wu ñi wara doon président Sénégal ñu wara nekk président Sénégal mom moy bañ budul ñaar ñooñu ñi nga xamne ño nekk ci geew bi jazz doxalal ba do justement señ Mara Barthélémy Diaz momu sax la la bëgg laaj jamono yi jafé jafé yi bi dund noko gisé mang koy ñaan bidiwam fenk na mais na gëna dal tuuti jamono ji ñu ngi koy gassal ndëgg sëlëx té damay bañ ñu kambal ko ci ay pexé té pexama pexam jigen ci lay bok ma la ko wax dé dawu ci dara mais danañ ko pexel ci pexam jigen na def téré attention pexé momu day réussir wala momu day yak nak entourage nit ak liko djégué mais jazz na moytu pexam jigen ci mom donte jantal mel la mais na na reculer touti doy war la lay wax ba tayit momit bindal denc ci côté bobu dinañ ko waxtane machallah cheikh bi lolou leer na dinañ ko waxtane inshallah xamna waxtanu tay bi nak mom fi lañ koy yemalé xagnna nak ñi doon sétan doyelu ñu waye inshallah dinañu amaat yenen yu melni bala yag kon cheikh bi ñoy lay sante di la gëreum di sante mbollem ñi ñi doon sétan di len dig dajé bala yag inshallah ci benen vidéo di len wax ni wéy len di abonné di partager tay aimé vidéo yi li lepp nak su ngeen ko défé c'est gratuit manam do len ci fay dara